asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk internetu Lansar TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax mbokk yi tey dañuy ñëw ak yéen ci yóbbal biñ leen di indil ci bés bi fii ci Lansar TV muy yóbbal bu ama am solo mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ne mu ne jaam bu ne bu xëyee wax bismillahi allazi la yaduru ma ismi sayun fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim mu ne lii da nga koy wax saa yoo xëyee suba ak saa yoo gontoo mooy bu guddi jotee mu ne képp ku ko wax ñetti yoon nee na dara du la mën a lor muy saa yoo xëyee wax jàngal bismillahi allazi la yaduru ma ismi sayun fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim saa yoo xëyee suba nga wax ko ñetti yoon waaye saa yoo gontoo bu guddi jotee nga daal di koy waxaat ñetti yoon nee na dara loo xam ne luy lore la du la mën a lor muy lu mata bàyyi xel kon nag saa yoo xëyee fexeel jàng lii muy bismillahi allazi laa yaduruhu maa ismi sayun fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim suba ñetti yoon waaye tamit bu ngoon jotee nga daal di koy bamtuwaat ñetti yoon dara loo xam ne dina lore dina la mën a lor kon nga bàyyi ci xel bu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te moom lépp lu mu wax rek borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax loo ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ci bànneexu bakkanam lépp lu mu wax rek borom bi subhaanahu wa taala moo ko waxloo kon loolu lañ leen indiloon di yóbbalu bés bi fii ci Lansar TV li leen di ñaan ngeen di wéy di abonné bu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu